kay jërëjëf bu baax loolu nga laaj nag moo xam naa jar na ay détails lool mais yàlla comme ci réew mi ñoo xam ne bu nit amee alal ñu leen tuddee borom barke ñi ñàkk ñu tuddee baadoolo yi loolu xam naa ay tur la rek ndax baadoolo la lañuy wax ko jublu ci jikko yi baadoolo mooy aw xas ci nit ki noonu ñu ko xam daal daf ne du nit ku yiw yiwewut bokk na ci li nga xamee baadoolo nag mooy kuy suul jëf radiyallahu taala Sëñ Fallu wax nañ ne radiyallahu taala daana wax ne nit ki yiw ak baadoo la mën nañu bokk ndey ak baay jikkoo leen di tàqale daal di nit ku yiw mooy koo xam ne boo ko defalee lu baax wala nga yëg ko wala nga yittewoo ko da koy yëg da yëg li mu ko defal di la ca sant ba nga ne kii kat li ma ko defal cant gi jëru ko mu bàyyi la ak yàlla mi am pay waaye ne nit ku baadoo la mooy ko loo ko defal ci teraanga day jàpp nga da ko yeyoo du la sant du la gërëm du sax xalaat jéem la koo delloo mukk ndax day jàpp li nga def dalaa war rek dalaa war ci moom da koo yeeyoo kon ci anam googu baadoolo aw xas la léegi ñoo baadoolo jublu ci ñu du buur comme buur yeeg baadoola yi ngay baat bi du aw xas ab étape la maanaam ab tabaxa la ab daraja la daal maanaam ab tolluwaay la buur baadoola buur mooy kiñ fal baadoola mooy kiñ falut loolu ñu jublu ngay du caage ne aw xas la waaye day ci kuñ falut comme ni nga xam ci comme ci réew yi ñu koy waxee nii ne nguur gi ak baadoole nguur gi mooy ñi ci état baadoole mooy njëkk waaye nag boo baadoole tekkul aw xas donte baat yi mii nañ ko jëfee ci xas ba koo ko wax moom mi ngi noonu amaa barke nag barke moom mooy lu yàlla dugal loxoom ci ni ñu ko mën a waxee ngeen ni mën nay fay weeru dee fukki junni kee dafay weeru jee téeméeri junni ba 1 million ba noppi kii gën ko neex ak gën koo jagal gën koo noppalu loolu barkeel dana ko waral moo tax suñu jox daa wax ne na leen barke gënal bari daal barke bu duggee ci lu néew mën na ko sakkana ba lu ne xaj waaye bu not ci ko ci lu bari day néew ba dara dootu ci xaj moo ngi seen ñoo xam ne jafe-jafe yi ñaam ak li ñu fay par weer nga seen ñoo xam ne dund gu dal gi yi dund ak neex gi muy neex ak li ñu fay par weer ni muy tuutee da nga daan xawutama nekk loolu barke koy waral barke nag bokkut ak wërsëg moom mooy alal ju bari ji barke nag mooy mën nga ñàkk am dara ci wërsëg waaye si dund day barkeel doo sonn ci dara loo yittoo mu ñëw loolu day faral di am amma ñeete googu ngay wax ne nit ñi ni ñu faral di tàqalee jàppee kay borom alal barke di ko kii loolu moom yàgg na ci àdduna lool da nga di alxuraan di wax ci Qaaruun boobu dayow yonent yàlla Muusaa ba ko suñu borom teralee ci la mu ko teral ci alal qaal innamaa uutiitu alaa ilmin indi mu daa wax ne li ma am jógul fenn sama xëy na niveau intellectuel bi ma toll moo ma ko jox loolu la jàppoon waaye alxuraan wax ne ba ne fa xaraja alaa qawmi fii zinati bu masaan a génn ak sañceem ak wane boppam ci ni melal lim am qaal alladina yuriduna xayaata dunia naan yaa layta lana misla ma utiya Qaaruun innahu la zu hazzin azim Qaaruun bu masaan a waaj ba ne tëll génn rek nit ñi xam ne adduna képp leen ñor dañ koy ñee naan aka neexoon ñu mel ne Qaaruun aka neexoon ma am li Qaaruun am innahu la zu hazzin azim di conscience la comme wërsëg la waaye wa qaala alladina utul ilma ña yàlla joxoon ñu xam yàlla ñoom dawul ñee Qaaruun ci addunam jooyu dañ naan dit waylakum sawabullahi xayrun liman amana wa amila saliha waaye wala yulaqaha illa sabirun lii ngeen ñee ci Qaaruun am lu ko gën de la gën mooy payu yàlla wa qaala alladina utul ilm waylakum naan tuskare ñeel na leen sawabullahi xayrun liman aman nit bu gën a yàlla la ko war a gën a yitteel ba mu war tey ñee nit mooy jëf ju baax tuyaaba jëm tey yaakaar waaye loolu muñ katu koy am ndax jëf ju baax daa laaj muñ waaye ba yàlla di koy coobaram ca Qaaruun day mooy fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al-arda yàlla moddulu ko ci suuf si fa maa kaana lahu min fi'atin yansuru min duunillaahi maa kaana mina al-muntasirin lam dajale woon ci alal lépp mën dox diggam ak la ko yàlla namal ci mbugal wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bil ams ña ko doon toog di ko yéem démb naan yaa layta lanaa misla maa utiya Qaaruun aka neexoon ñu am li Qaaruun ñooñu dañu mujj naan way ka anna allaha yabsutu rizqa liman yashaa min ibaadihi wa yaqdir lawlaa an manna allahu alaynaa la xasafa binaa way ka annahu laa yuflihul kaafiruun ne ay ñun day def nañ ay lañ doon ñëwee Qaaruun rek bu ñu ko yàlla joxoon tey fii mu jaar ak moom lay jaar ak ñoom waaw ndekekat yàlla mooy wërsëg di ko jox ku ko soob ku ne la gën ci yow la tolloog yow si yow lay natt jox la mi ngi ma boo doon tibb di jox ak ay xale yu la tiim di yalwaan ci misaal da ngay tibb di leen sarax kenn ko tàllal loxoom nga ñaag borom loxo ma nga koy teg waaye boo jox borom loxo doo ñaag na boo ñaagee day tuuru noonu nga da ngay seet dank bu tolloo ko loxoom nga tegal ko ca noonu la yàlla def ci wërsëg ku ne rek la nga xajoo mu attan ko mais bu dikkee du la tax a bew wala kenn ko la yàlla na mu ceew sëg mujj daal lu méngoo loolu la lay jox rek ci gàttal mu jeex ñu naan way ka annahu laa yuflihul kaafiruun
maanaam lawlaa an manna Allahu alaynaa rek kon léegi ñoom seen ñàkk gañ doon xeeb ba tax ñuy jéem a ñee Qaaruun bëgg a mel ne moom mujj nañ gis ne ndeke ñàkk ga xéewal la ci moom lawlaa an manna Allahu alaynaa bu ñu jàll defuloon xéewal nattoñ mën la xasafa binaa kon ndeke way ka annahu laa yuflihul kaafiruun ndek ko weddi yàlla daal lu àllam bari mënta reesir mënta taxe mënta mujj gu baax kon ndeke lañ war a ñëwee ni dëgg-dëgg du alal mooy jikko ju defaru ak jëf ju baax ji war a mën a tax nga am payu yàlla ëllëg moo suñu borom teg na tilka daarul axira naj'aluha lilladina laa yuriduna uluwwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin ne bis penc moom ëllëg yamal xiyaam kër la goo xam ñi bëggul ak kawe fii ci àdduna duñ rëy duñ bew ba noppi duñ fi digle ku yàq duñ fi encouragé ak yàq ñooñe laay def ñu ragal yàlla ñoo xam ne ñooy doon teraangay ëllëg jete mooy aljanna ak ngërëmal suñu borom loolee waaye àll ëdduna dara loolu na ci ngay dégg ne kon kii naa yàlla naa bokk milliardaire yi Sëriñ Tuubaa yi man naam kenn du ñaan gi baaxut ne bu ko yéene ju rafet laalee day mu ñaan yàlla bu amee alal jeexal ko ci lu neex sëriñ bi xëy na waaye daal moom Sëriñ Tuubaa la xam naa dikkoon ngir créer ay milliardaire moom bu doon loolu kon buy génn àdduna da def bàyyi ay tool yoo xam ne dinaan yii moo ko daan baylu lam ci daan jële kii la ko daan jaay kee la ko daan séqal moo fi bàyyi usine bi moo fi bàyyi atelier bi moo fi bàyyi société bi moo fi bàyyi kër yee waaye yëpp déedéet kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab sama mbir sama trésor sama ndàmb sama koom mooy alquran ak xam-xam rek waaye du alal juñ daju fi bàyyi koo xam nag moom kon day yoon xam naa daal naa bokk ci borom xam-xam yi Sëriñ Tuubaa yi daal wala ci nit yàlla yi daal wala ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi daal ma ne sa ko ñaan waaye naa bokk ci milliards yi Sëriñ Tuubaa yi moom man naam baax na ndax bu fekkee da ngaa yéene boo ay milliards yeexal ko lu neex sëñ bi de mën naa waaye day dikku fen ngir wut ay milliards ak créer ay milliards ak sos ay milliardaire ne kon dafiy bàyyi ay fàggukaay alal ba te boobu ko fi nag fàggukaay xam-xam daal bàyyi na ko fi yéene ci xam-xam bàyyi na ko fi ñoom tàggat ci xam-xam bàyyi na ko fi waaye boobu fi moom yéene ci kuy daja alal kuy def yéen ak na déedéet wala taala axam bi sawaab